dama dem fi ay sëg ma gis képp nit ni cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam dama dem fi ay sëg ma gis képp nit ni cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam ma xam nag ni koo xam ni lii dig mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi comme ni nga ko waxoon ci commencement bi rek kon ñoo ngi fii ci biir jàkkee Daaru Xudoos ji ngir def benn plateau bu ndaw rek ngir waxtaane li nga xam ne moom lañ bokk te yàlla dogal tey ñu war a waxtaane benn waxtaan bu am solo muy taxawaayu bis penc ñu seqe waxtaan rek suñu ñetti jëriñ yoo xam ne ku ne ràññee na leen ci waxtaan ak liggéeyal Serigne Touba ci wàllu gi ñu féete muy wàllu xam-xam ku ne xam ci Serigne Cheikh Fall Taïf di ko ñu ràññee moom ci biir jataay bi ak Serigne Abdourahmane Dieng mi nga xam ne moo tam ku ne xam na ko ci liggéey ak jàngale ak Serigne Bassirou Seck mi nga xam ne tam ku ne ràññee na ko ci lu mel nii kon ñu bàyyi rek ñoom ñu nuyoo jox Serigne Abdourahmane Dieng moom mu nuyoo kon Serigne Abdourahmane Dieng lan moo tax ngeen tàmm taxaw bis bi thème bi ci taxawaayu bis penc. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina loolu dara warala ko lu dul suñu boroom bi mu bindee nit ak jinne te wax ne dara taxul mu bind leen lu dul ñu jaamu ko itam mu wutal ko ay sart wutal ko ay yoon ba pare jox leen ab rendez-vous tamit ne danaa dajeek yéen laaj leen la ma leen santoon nu ngeen ca doxe loola moo tax kon doomu aadama dafa mel ne bu amoon xel àddina moom dootu fi noppalu senn saa lu dul jaamu boromam rek waaye dañuy wax ne nit ak jinne borom burdu wax na ko ne nit ak jinne ñooy as-saqalayni mooy ñaar ñi gën a dëgër bopp ci mbindeef yàlla yi mooy nit ak jinne rawat na doomu aadama nga xam ni baatu al insaan boobu nga xam ne day firi day tekki ak fàtte loolu itam léeg-léeg da koy gaar ba li ko war digganteem ak boromam du ko def jaamu googu nag kon nit ki war koo bàyyi xel bu baax a baax war koo sellal mooy tax bu ëllëgee bu dajeek suñu borom subhaanahu wa taala mu mën a indi ci moom aw lay wu leer ndax bu ñu delloo ci alxuraan suñu borom dafa wax ne baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tabaaraka llazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al-mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafuur suñu borom nga xam ne moo barkeel nguuram gi te lépp lu am moo ko amal mu wax ne ba muy bind dee la njëkk bind ci dund kon kuy dox ci kaw suuf war ngaa bàyyi xel ne bis dana ñëw dee gaar la dégg nga bàyyi ko fi ñu gas pax mu tolloog sa jëmm takk say loxo say tànk dugal la ci biir da ko waykat bi waxe woon wamal maalu wala ahluna illa waddaa'ihu wala budda yawman an turadal waddaa'ihu kon loolu kenn ku nekk ku am xel war na ko bàyyi xel même ki ci xalaatul itam sax bésu set dana gis wala mu dégg lu mel noonu waaye seytaan toujours ci boppam mooy taxaw ci xel nit ñi di leen jax-jaxal ak di leen fàttaloo yàlla na ne loolu ba ma ko wàcce leen fii ci kaw suuf xool ci yéen kan ci yéen moo gën a rafet jëf ayyukum ahsanu amala kon jëf jooju la nit ki war a bàyyi xel te mooy jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla te ni ma ko waxoon jaamu yàlla doon lu yaatu ci loo xam ne yemul rek ci julli ak woor ak aj maaka ak natt asaka waaye muamalat jëfalante bi nga xam ne yaa ngi koy jëfalanteeg nit ñi ci kaw suuf loola dafa dugg ci biir jaamu yàlla toujours damay wax ne jaamu yàlla julli ak woor moom moo ci gën a yomb moo ci gën a yomb waaye nit ki sañ a taxaw xëy benn bis mën a waat ci yàlla ne sama xol bi ëmbaluma ci benn jullit lu ñaaw loolu yombut wala yàlla dimbale la nga am wërsëg bu yaatu nga mën caa dimbale te yàlla rek tax loolu tamit yombut kon jaamu yàlla dafa yaatu lool léegi nag loolu doomu aadama su bàyyiwul xel loolu yàlla wax nga xam ne ba muy bind dee la njëkk a bind ci dund mooy waral muy def lu bare bari te baat boobu ñuy wax faatu muy mbir mu doy waar moo xam ne nii léeg-léeg sax wax gi maanaam li fekk nit ki loolu gaaru ko rek la ca xew lépp
maanaam du ko mën a xam du ko mën a xam ci aw tiis ak métit yoo xam ne nii maanaam dalay arrivé rek nga mën koo xam dëgg-dëgg waaye bu ñu la ko dee wax sax da ngay jàpp ni maanaam ay nax la wala ay léeb la te ñaari itam saa buy ñëw day bett nit ki maanaam ñu néew a néew boo doon wàññi ñu néew a néew la deedul bett te ñooñu sax xëy na duñu xam lépp duñu xam lépp ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu sa waaxilin muxtarima mais dee du ñëw ci ak mbett du ñëw ci dul ak mbetteel te li ëpp ci ki muy bett daa fekkoon mu doon ay borom soxla yoo xam ne programme woon na lu yaatoo loo xam ne boo ko yàlla kas woon teewal ko ci kanamam boo wàññoon ay fanam sax mën naa am lam programme moo ëpp fuuf la lim bëgg a def. jërëjëf sëñ Abdourahmane Dieng ci leeral yu am solo yooyu kon sëñ Basiru Seck mel ni dégg nga li sëñ Abdourahmane wax yow fi ne ak jamono ji ni mu mel ak dégg nga taxawaay yi nit ñi am tey war a wax ban taxawaay lañu war a am nag jamono ji ñu toll. bismillahi min shaytan rajim alhamdulillahi allazi jaxalani musliman wa lam yaj'alni kafiran wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jërëjëf sëñ Abdourahmane jërëjëf bokk yi ñuy déglu yëpp ci bis bi nag li ci sëñ Abdourahmane wax doy na sëkk ab soññe ak fàttaliku mu mel ni tënk na dunduk doomu aadama ci lan la war a def ci kaw suuf muy aaya ji wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun li tax ñu bind ñu mooy ñu jaamu yàlla waaye wa maa umiru illaa liya'buduuni diglu ñu it lu dul ñu jaamu ko mu mel ni jaamu googu nag dafa am lu koy war a tënk ak luy tax nga man ko muy risq mu ne la wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa la leen koy tax a man maa ko warlu mu mel ni nag nit seytaane da koo man ba mu fàtte la ko war jëm ca lañ ko war lool tax àddina di dox ci moom doxinu gaaw ngay dégg ko naan at yi dafa gaaw léegi su boobaa nag jaamu yàlla yooyu nag Sëñ Tuubaa daf ne dafa séddalikoo dafa am lu ñuy wax liggéeyal yàlla ak jaamu yàlla ak topp yàlla liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi lañ koy defe moom it ak jaamu la incha allah danañ ko leeral jaamu yàlla nag ci pas-pas yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci nit muy al amru muy diggante ponki ngëm yi waxtu julli yi sakkaat añ màkk ne ma nga ko ak woor weeru koor yooyu moom mu laachim la nit ki bu doon julli da ko war a def kooku mooy jaamu yàlla topp yàlla nag mooy nawaafil yi moom la tënk ca xasidaam ga ne ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waxdu lii fi ramadana najasa dafa am ajru mooy boo jaamoo yàlla ajru ñëw na nga topp yàlla sawaab ñëw na nga liggéeyal yàlla nag moo ci gën a rëy nag mooy jasa léegi nag bu ko defee nag liggéeyal yàlla nag ci jaami yàlla yi lañ ko mën a def liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi ndax xayrul xawmi xaadimuhum la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ki gën ci yéen mooy kii liggéeyal nit ñi ndax nag kii dund rek lañ war a liggéeyal wala ki faatu it mën nañ ko liggéeyal waaw wala déet buñ nee waaw ñu laaj la ki faatu nañ koy liggéeyale la ci jiitu mooy jaamu mooy ñaanal ko ndax Sëñ Tuubaa kat ku ne la dee neex naag diw dem na diw ma nga àjjana nañ xam ne ubbeegut wa arqabul asiyaau lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw su waxeeta nag la wax donte as caala boo leen fëggoon ne leen lu ngeen gën a bëgg tey ñu ne leen dellu si ci àddina donte as caala ngir lan li yaxmaloo saali an ngir ñu mën a jëf lu baax lu ñu fa mën a delloo kon Sëñ Tuubaa nag waxoon ñu ne ñu kon yow miy dund enne annahaaru saafin wala tukaddirha bil isam ni bëccëg yi dafa sell lool bu leen ko tilimal ci bàkkaar waaye annahaaru tawilun wala tuqashirha bil manaam guddi yi nee na dafa gudd lool waaye da ngay dégg ko naan la guddi gi daa gàtt mu ne bu leen ko gàttal ci nelaw mu mel ni nag kon nit ki bu fi ñëwee ngir jaamu yàlla day war a bàyyi xel ci moroomi jaamam yi fi nekkoon te yàlla jël leen te bi mu leen di jël ak njàmbaar taxut ak ñàkk njàmbaar taxut yàlla jël leen ñi fi bàyyi ak njàmbaar taxut mu bàyyi leen fi yàlla da leen a jël ci coobereem ndax maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi ismillah amul benn bakkan buy faatu ci lu ndigalu yàlla kon nag ñooñu buñ dee ànd ak ñoom ba gisatuñ leen am lu ñu war ci ñoom la ñu war ci ñoom nag mooy ñaanal leen Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon na soxna Astu Gaawaan ne ko lixlaas gàtt na lool am na doole lool ne ko soxna Astu boo dee def alxames ci guddi ju ne nga jàng benn faatiya julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallama
jàng ñeent fukki lixlaas julli war ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addi yàlla naa ko ka njëkk a faatu ba ci ki mujj faatu addi yàlla na kuy dund te faatoogul addi yàlla na ku nar a judd te dub julit nee na bu ëllëgee nee na ñooñ yàlla dana leen defal tawfeex joo xam ne ji yàlla dana régler sa diggante ak say moroomi jaam ya te yow nga wiy àjjana kon ñaan am na doole lool sëñ Tuubaa waxaat ci biir Masaalik ne ñaan dana jariñ ki faatu jariñ kiy dund ñu ne ki dem dana waral ab yool boo xam ni du dog ci moom muy ñaan googu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit bu faatoo jëfam yëpp day dog ba mu des ñett mooy lu baax lu mu defoon lu ñuy jariñoo mu des fi ba tey moo xam daara la moo xam dispensaire la moo xam teen boobu gasoon la moo xam lu nit di jëfandikoo ba ci kër gum tabaxoon te nit ñi dëkk ca tuyaaba ji da koy fekk fa mu nekk naka noonu itam doom ju baax joo xam ni dafay des di ko ñaanal wala mbokk yu baax yu fi des di ko ñaanal ñaan googa day agsi ca moom naka noonu itam nag ak xam-xam bu jàngale woon ñooñu di ko jëfee yool boobu day fekk si ci moom kon nit jëf ñetti yooyu dara du ci dog te buñ dee wax ca dëgg-dëgg maanaam yàlla amul distance yàlla amul tey ak suba ak ëllëg te loolu war nañ ko mën a gëm ci technologie bi ndax tey crédit ka nekk Dakar mën na la ko yónnee nga jot ci léegi kon naka noonu nag ñooñu dañuy soxla ñaan yi te boo demee ci silku jawaahir sëñ bi dafa wax ne way dee na ngeen leen di fàttaliku rawatina guddik buñ nee guddik ajjuma buñ nee suba la tabaski buñ nee suba korité buñ nee suba la laylatul xadar ak buñ nee suba la tamxarit ndax nee na dañuy taxaw di xaar ñaani seen mbokk yi kon ñooñu ñu ñàkk leen a neenal baax na ci lool ab jullit nag liy tax ak ñaanam nangu itam nag bokk na ci muy leeral xolam Abdullahi ibnu Omar dañoo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog di waxtaan ak sahaaba yi ba yàgg am ku ñëw bi mu ñëwee yonent bi ne léegi am ku bokk ci waa àjjana ñëw ci suñ biir benn jëmm na jemeet ñu xoolante mu continuer waxtaanoo ba jotaay booba tase ci suba sëñ ñu di ko defaat mu ne léegi tey ku bokk ci waa àjjana ñëw ci suñ biir jëmm jooja ñëwaat ba mu ñetteelu fan ba jotaay ba tase ba ñibbi nag Abdoulaye Omar yooytal ko tuuti ba mu dem mu topp ci gannaawam mu jiit léegi moom ba àgg ba mu dugg këram ba toog moom it mu daal di dugg nuyoo ne ko salaamaaleykum mu ne ko wa aleyka salaam mu ne ko gan gu la gane si sa mbokkum jullit mu la gane si dee ngi nii mu ne ko bismillah mu nekk ak moom ndekk booba daa bëgg a xam moom li muy def ba dem àjjana lan la mu nekk ak moom bu tëdd jotee ñu bokk tëdd waaye mu gis si Abdoulaye ibn Omar daal gis ne moom li muy def lépp mi ngi koy def mi ngi julli waxtu juróom di wàqaf alxuraan bu naafila li ci des mu tëdd bi mu demee gannaaw nga ñetti fan la nag bi ñaari fan yi matee nag Abdoulaye ibn Omar nag ne ko damaa bëggoon ñu waxtaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy waxtaan ba yàgg mu ne am na ku bokk ci waa àjjana léegi mu ñëw ci suñu biir nga ñëw ca suba sama waxaat ko nga ñëw ca suba sama waxaat ko nga ñëw ba mu ñetti yoon moo tax ma topp si la ba xam li ngay def lan la mu ne ko maa ngi yéen rek yem li ñuy def de ah ba yàgg mu ne ko man de xamuloo def mu ne ko xanaa lenn de sama xol bi benn tombob kañaan nekkul ci biir lépp lu nit am rek yéene naa la ko mu ne ko kon nag loolu la ndeke jullit bi kon su bëggee bu ñaanee ma nangu day dindi kañaan ci xolam dindi rëy ci xolam dindi it mbañeel ci xolam alxeqd loolu tamit dana tax ab jullit bu ñaanee mu nangu kon itam nit ki li muy góorgóorlu ci jaamu yàlla lépp nag na fexe ba defar ay jikkoom ndax jikko mooy tax su baaxee xol baax te xol su baaxee jëmm baax te jëmm su baaxee lu lamiñ tudd yàlla nangu loolu. sëñ Bassirou Seck ci kàddu yu am solo yooyu suñu Seex Fall Taïf kon dégg nga li sëñ Bassirou Seck ak li sëñ Abdourahmane Dieng wax ci bis bi nga xam ne moom la ñuy thème bi ñu jël muy taxawaayu bis penc kon lan nga ciy baaxee mboole ak ban taxawaay lañ war a am nag ci jamono ji ñu toll ndax ku ne xam ne ne jamono ji yàqu na te lu ne ñoo ngi koy dégg nag te jamono ji def mel la taxawaay bi la war a gën a am nag ban taxawaay ngay dénk mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan kon sëriñ Seex Fall bismillah alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadin makin wa ala alihi sawiridan wa tamkin kon jërëjëf sëñ bi jërëjëf Cheikh Amadou Bassir jërëjëf sëñ Abdourahmane ci wax dëgg fa yàlla yu am solo yi nga xam ne ubbee nañu ko liggéey bi waaw mu mel ni kon sëñ bi foofu li ñu fi war a njëkk a bàyyi xel rek mooy bala ñëw sax ci comme faatu gi ak niñ ci tolloog yu mel noonu waaye li war a ñëpp njëkk war a bàyyi xel mooy bis penc moom nga tudd jige si na ci bis penc moom jige si googu mu jige si yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ay mandarga yoo xamante ne bi waxoon na ni saa fu ngeen ko gisee na ngeen xam ni bis penc mi ngi jige si ca yooya yaakaar naa ba mu koy lim liñ naan mandarga yu mag maanaam yuy wane ni bis penc mi ngi jige si
yooya bu fekkoon fukk ak nangam la mën ngaa wax ni ku ko lim da ngaa wax ni fukk yëpp kenn ko ne teg nga ci sa bët bi ci njëkk yonent bi saa daa waxoon ni léegi ngeen li tegtale ni bis bañ ci jege si na nga xam ne mën naa ñëw suba mën naa ñëw ginnaaw suba moo yónni guñ ko yónni nee na moom loolu tegtal la ci boo ne ni bis bañ ci lu jege si la waaye ni nga koy mën a gën a waxee ba mu gën a jege ci nit ñi sëñ Bass tudd na ko sànq guddi gi daa gaaw waaye nee na saa fu ngeen demee ba bisi gaaw at yi gaaw lépp gaaw ci yéen loola mandarga mooy tegtale ni bis penc mi ngi ñëw mu waxaat ni saa fu ngeen demee ba gis ni déegi dafa jige lool ca bari déegu bari lool loola leen ku ko gis na bàyyi xel ni mandarga muy wan ne la bis penc jige si na waxoon nit ni saa fu ngeen demee ba ak mooy mel ni dafa xaw a dagan dafa baree ba mel ni lu far dagan nee na loolu mandarga mooy tegtale ni bis penc jige si na mu waxaat ni saa fu ngeen demee ba liñ naan ay maanaam ay caaxaan mooy ak mooy waaye mu mel ni lam ci jublu wax mooy saa fu ñëwee ba nga xam nit ki buy wax dëgg maanaam wax caaxaan ak wax dëgg day mel ni dañoo far yem nga xam ne képp nit ko buy wax lu du dëgg sax du ko yëgal boppam dañoo dem ba wax lu du dëgg baree ba mel ni wax lu du dëgg sax waññiwul dara nee na loolu mandarga mooy wane bis penc muy wane ni bis penc ni ki noonu nee na saa fu ngeen demee ba ay jàngoro di bari ci jàngoro yi kenn du xam yeen xëy sa jàngoro la ak fan la jóge nee na loolu mandarga la muy wane ni bis penc jige si na yooyu nag yaakaar naa yi ma ci wax nii yëpp benn bu ci nekk kenn ku ne saa ba ko gisee saa ba ko xoolee gis ko kon loolu li njëkk ñëpp war a gën a bàyyi xel ni mooy bis penc moom ku faatu tey moom faatu na waaye ki fi desit li mu war a njëkk a yëg mooy bis penc moom jige si na jige goog mën naa nekk sax suba loolu nag la see xam ne waxoon ni nit ki bu fekkoon dañ ni ko suba ngay faatu ca la muy nekk na ca ne bu ñu kon suba ngay faatu maanaam bis boobal na mu koy dundale bis bu set noonu la ko war a dundale ndax nee na dee day ñëw ca buy ñëw ci mbetteel lay ñëw ca kenn mënu koo dawit nag te suñu borom it waxoon ci alxuraan ni donte da ngeen dem ci ay rondal ak da ngeen dem fa gën a sori maanaam du tax ngeen mën cee mucc kon kenn ku ci mën a mucc amut loolu kon nag jàpp naa ne bu fekkente ne suñu borom wax na loolu yonte bi alayhi salaatu salaam joxe mandarga yu mel nii suñu yaakaar tey wax ko kon kay lay tax nag nit ñi di jëfin wuy wane ni maanaam bis penc sax du ñëw ca nit ñi boo leen di xool day mel ni maanaam adduna bi moom dañ fiy dëkk moom bis penc du ñëw loolu kon menn pexe rek lenn rek mooy tax loolu di am xool nag kenn ku ci nekk na ngay def ba mucc ci moom ni ko suñu bés waxee sànq la si njëkk rek mooy jaamu yàlla gu mat sëkk ak nga bàyyi xel ne suñu borom mi la indi fii jaamu yàlla képp moo tax moo indi la fii waaye du la nen ca faatu mii nag suñu borom ci boppam moom mi ko bind moo xam le ni faatu de lu tiis la lu metti la waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni tey mooy ngeen ci mbindéef nga xam ni moom du waxee bakkanam moom ci boppit bàyyi la na ko xel nee na ngeen xam ni de faatu lu tiis la ca mbugalum bàmmeel it ak tàncug bàmmeel nee na bu doon dana am kenn ku ci mucc kon dañ naan Faatimata bintu Asad dana ci mucc waaye ñun amul ku ciy mucc nga xam ne kon mes naa wax ni lay tax nit mën a mucc ci mbugalum bàmmeel fii la koy fàggoo fii la koy fàggoo ca ñaan gi ñuy def yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam siixa yi mu ci indi ci ñaanal ko faatu lu mu néew gis nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk yu bokkut te mën a yonent bi de su genn ñaanam képp suñu borom mën na ko nangu waaye xam mbugal gi ne ci bàmmeel ak métti gi ci nekk te suñu borom doon ko kenn doon ku ñu mën a wañ loxoom moom ci tëggiini ñaan di ñaanal ko faatu lim ci indi ci ay tëggiin mën na juróom-ñaar fukk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey daana wax naan saa fu ñu dencee ni ba noppi mu ne seen mbokk fàttaliku leen seen mbokk mii jamono bi ñu toll de ñi ngi koy mbugal ba ay laaj ñi ngi koy laaj kon fàttaliku leen ko ci ay ñaan moom it yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nag nañuy fàttalikoo nit ci ay ñaan li si njëkk mooy comme li ñu yendoo mooy askar nag jàng ak alxuraan da caa nekk lépp da caa nekk waaye ñaan da caa nekk waaye saraxal ko da caa nekk kon yooya day doon loo xam te ni bii day jariñ ko faatu moom it di waxaatoon nit ñi maanaam ki faatu daal mi ngi mel ni ku lab nag li feeg nit jëpp ci loxoom génne ko du mën a mucc mu ne kon ñaxas faatu amut lenn lu leen mën di jariñ lu dul ñaan yii nga xam ni moom ngay leen di ñaanal ca loolu am ay saxaabi yu ci jox ay misaal yu bare am na benn saxaabi boo xam ne bii géntoon na gis mbokkam mu faatu woon loolu sax benn bi sax boo demee ci misaal da nga ko fay fekk biñ ko faatoo mu laaj ko bi mu ko feeñoo mu laaj ko faatu nu mel mu ne ko man de faatu de noonu la ko misaale rek kenn mën la ko misaal lu dul nit ki da ko nit ki da caa àgg mu ne ko waa sa borom yow noo defar moom ci ay xéewal nag mu ne ko man de mbooleem xéewal yi ma yoroon doon ko dunde
jeex na fi nekk daal li ma dese mooy ñaari rakkaay njël yi ma daan julli daal fi ne yool boobu laa dese Seexul Xadiim wax ni moo ne jëmm jooju dañu wax loolu de ci saxaaba yi la bokkoon ci njub lañu ko xamoon waaye daal ni ndéem moom ci lu baax la nekkoon ca jamono boobu dañu koy feeñu nee nañ ñaari rakkaay njël la dese waaye ñi nekkut ci ak njub nag kon yu mel moo tax nag fa la waxee ni kon neew waaye yow mi dégg li nag kon na nga jeexal sëg dund ci li ci des ci jaamu yàlla ak topp ko am benn sax yi boo xam ne dafa géntoon gis jëmm jum xam mu faatu ñii di dund am dund bu am solo ak xéewlu waaye am kook nag ci bekkoor la nekk ak ci ay mettit mu laaj ko lu waral lii mu ne ko man de dama bawut ñu may ñaanal wala sax ña ma bàyyi dañ maa sàggane ba ñu ma ñaanal moo tax amuguma génn xéewal te ni ko suñ bi ni ko mbokk mi di waxee ëllëg moom fuuyu ak moo rek moo fa nekk ku am ay xéewal da ngay fuuyoo ak moom ku dem ba say xéewal jeex nag da ngay mel ni ëmbët léegi nag kooku ba mu ci suba sa mu nettali ko waa kër kookee mu gisoon ñu dolli ko ay ñaan mu gisaat ko ci beneen melo gis ko nag muy xéewlu mu xamal ko ne kon xéewal yooyu moom ma may lii kon mel ni bis bii njëriñam ak darajaam noonu mën nañu koo wax waaye ña ko xam dëgg mooy tey ñi nga xam ña nga bar sàq. jërëjëf sëriñ Cheikh Fall Taïf ci wax ju am solo yooyu mel na ni waxtu moo ñu xaw a xooj baax a baax kon jox si Abdourahmane Dieng rek moom lan lay soññ mbooloo mi nga xam ne ñoom ñu ngi déglu lii ak ñi nga xam ne ñu koy seet lan lay leen soññ te ku ne xam ne taxawaay bi moom li ko sëriñ Cheikh Fall waxee yàggatul mel na ni li mu wax lépp loo xam ne mooy firndeel ne mu ngi ñëw ñun ñu ngi ci rek seen bët kon mel na ni man doon na lu ñu gën a war a mën a waajal moom ban soññee la ciy def ci mbooloom koo xam ne moom mu ngi koy seexan ak ban yëg-yëg la ci war a am ci ñoom ak ban taxawaay la ci war a am ñoom nga xam ne ñoo ko seexan bi. waaw jërëjëf sëñ Basiiru jërëjëf sëriñ Cheikh Fall kaddu yi am na solo lool su ko defee kaddu yi ñu ciy dal rek soññe bi weesuwul ginnaaw xam nañ ne mbir mi nii la demee suñu borom waxee ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàttali ñu ko kon xam nañ ni soreetul ñàkk sore gi rek maam léeg-léeg doomu aadama seytaan da def ci xelam comme nit ñi ni ñu baree ci kaw suuf dana nit ñi faatoondoo kenn par kenn dégg nga wala mbooloo loolu mën naa yàggal déedéet fekk na moom déggin wi dëgg mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon isil xiyaamatu xiyaamataani suxaraamamaatu kulli ma insaani maam ku faatu rek sa yawmal xiyaam taxaw na kon loolu mooy déggin wi donte dem bu ñu demee ba benn ab suñu borom moom dana fi jëlee ñi fi nekk ci kaw suuf ñëpp ñu toogaat fii lu yàgg jëmam kese nekk fi mu door a digliwaat ñu ñëpp ñu génn yema ñu ko naas kalfarasil ma bu suus soo boobaa nag fa la mbir di leere dëgg-dëgg waaye kon ginnaaw yëg nañ ni nii la demee xam nañ ko itam kon li gën mooy ñu waaj ñu xam ne kon fii ab jaaruwaay la ndax dañuy wax ne doomu aadama ñetti daluwaay la am bu fa jógee lay door a dem këram dalwaay bu njëkk mooy biir way juróomu jigéen ñaareel dalwaay mooy fii ñu nekk ñetteel dalwaay mooy barsax bu ñu fa jógee nag ci la ñuy taxaw ci péncum yàlla ma yàlla atte ñëpp kenn ku nekk door a dem këram kon fii daa meloon ne dañoo jëm ci dëkk bu sori doon dox ba sonn toog ci taatu garab di noppalu maanaam bu ñu seetloo ba sedd dañoo war a gàdduwaat suñuy bagage te fas yéene dem ci dëkk boobu kon kenn ku nekk li ñu ci mën a dégg mooy nga waaj nag li des ci sa dund nga fexe ba maam tënku ci li yàlla santaane li yàlla tere itam nga di ko bàyyi tey bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi jiitu ji ndax àddina kat fàbbi nañu ba daanaka armée li sax bu ñu ci demee léegi bu ñuy denc am ñëw da ngay yëg ni maanaam ña ngay téléphoné di waxaale ci marché ba di jaay marchandise mu ñu war a jaay kon loolu dafa mel ni defatul jeexital ñoom te yenn saa sam nee na woon boo dencoon sa mbokkum jullit ba wane ginnaaw bu ñu nekk ne na ngay faatu bul ko jombale sa bopp moo tax kon nañ gën a farluwaat bu baax a baax ci gën a bàyyiwaat xel suñu borom ndax jëmm la joo xam ne kat ni ko Sëriñ Cheikh Fall waxee léegi amul kenn ku mën a weñ loxoom fa'aalu limaa yurid la maam day def lu ko neex te kenn du ne ko lu tax ndax ab sañ-sañam fi mu toll dégg nga yërmande ji bari na lool waaye maandu gi itam ak maandoom itam lu yaatoo yaatu la te loolu bu ñëwee ci silkul joxe Sëriñ Tuubaa nettali na ko ci diggante Muusa ak suñu borom nam ko waxee woon ne ko dama bëgg nga won ma sax maandu ndax yërmande ji xam naa nu toll mu ne ko attandoo ko bi ci Muusa insisté mu jox ko ab tegtal ci benn dëkk ne ko boo demee am na ndox mu fa nekk nga toog danaa la wan sama maandu Muusa bi mu ñëwee daa toog tuuti benn waaye dawal aw fas ñëw wàcc naan ci ndox mi bi mi wëgg aw fasam bi mu waraat ci fas yi di dem mbuusu xaalis gu mu yoroon wadd ñu toogaat tuuti keneen dawal aw fas ñëw wàcc naan ci ndox mi wëgg aw fasam jël mbuusu xaalis gi war ci aw fasam dem ñu toogaat tuuti ak gumba yanu say mat bi mu ñëwee làmbatu ndox mi naan ba noppi tëdd ci say mat yi doon noppalu far fa nelaw
ki waddale woon mbuusu xaalis gi wàññeekuwaat ñëw fekk gumba gi muy nelaw mu yee ko ne ko sama mbuusu xaalis gi fii la waroon te yaa ko jël mu ne ko man yàlla natt na ma samay bët du gis kon nu may jëlee mbuusu xaalis mu ne ko yaa ko jël da nga ko génne wala ma ray la fi ñuy joxalante ay wax rek mu génne jaasi dóor ko mu sàdd Moussa nag jaaxle ne ilaahi xat nafida sabri wa anta aadilun fa kayfa haasihi al ahwal yow suñu borom lii moom du ak maandu moom ki jël mbuusu xaalis nga musal ko mu dem kii yaa ko na tooy bëtam de gis ñu rey ko ne lii moom ëpp na sama bopp suñu borom yebal Jibril ne ko sa borom mi ngi lay nuyu sa borom mi nga xam ne xam na loo xamul déglu ko mu nattale mbir mi ni mu demee ne ko ki nga xam ne daa waddale mbuusu xaalis gi baayam moo ko sàccoon ci bàyyi ki ñëw jël mbuusu xaalis gi dem suñu borom yebal doom mu ñëw jël mbuusu xaalis gi ne ko gumba gi baayam moo reyoon bàyyi kii suñu borom yebal doom mu ñëw rey kii nag suñu borom yi lay attee ci ak maandoom kon yërmande ji yaatu na lool nag waaye nag nañ bàyyi xel ne maandu gi itam toll na noonu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax su ko defee mooy tax maanaam duñ jéggi duñ xaabaabal daal mooy tax duñ xaabaabal kon kàddu yooyu rek lañu amoon luñ ci dolli ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla defal ñu ak dégg nag ak topp ndax loolu rek moo ci am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah joxe dem sëriñ Bassirou Seck moom lan lay soññ mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy déglu li ak ban taxawaay lañu war a def jamono ji ñu toll ban taxawaay lañu war a am ci seenu jaamu yàlla ak seenu rafetal ci seen diggante seen mbokkum jullit ban jàngal lañu war a def fi ñu toll rek. jërëjëf mbokk mi jërëjëf sëñ Abdourahmane ci kàddu yu rafet yi adduna day ñu bari sëñ Tuubaa la ñuy tuddoo waaye buñ ko jàppee ni ko sëñ Tuubaa jàppe woon duñ ci waro ndax daf ne dunya a mamarun wal axiratu hiya maqarun nee na addina ab rombukaay la maanaam xaarukaay yi ndigal la nee na nag kon mamaru dunya bil imaani wal islaami wal ihsaani addina kon boo koy romb na nga ko romb ci gëm yàlla daal di tegtal nit ñi lan mooy gëm yàlla nag na nga ko romb ak lislaam na nga ko romb ak lisaan mooy rafetal daan na al imaan nag firil ko sëñ Bandumbe ne ko imaan xam ngeen lu mu doona ñu ne ko déet Mbàkke ko ñu ko xamal nu jël de mu ne ko lépp lu am nga xam ne yàlla moo ko dogal lislaam xam nga mooy lan mu ne ko nu ko xamal nu jël de mu ne ko mooy lépp lu am génn ca wàllu yàlla sa dund sa temps say waxtu sa alal lépp nga génn ca wàllu yàlla lisaan mu ne ko xam nga lu mu doona mu ne ko déet mu ne ko mooy lu yàlla dogal mu neex la mu ne ko xam nga yi koy gunge mu ne ko déet mu ne ko waajib mandub ak mu baax nee na ko waajib murid xam nga lu mu doon mu ne ko déedéet Mbàkke ko sax mag ñi daaw ñu wax déedéet mu ne ko nu xamal nu jël mu ne ko waajibi murid mooy wàcc ci lal yi toog ci der yi bàmmeel ku ci dugg tëdd loo bëgg tëdd loo bëggut mu ne ko seen mu baax xam nga lu mu doona mu ne ko ñetti dara yii yàlla mii ko xam ci li muy tere dara bu ci def dara ndax yaram bu jógee kenn mënu ca dara addina ko xam ci moom dara bu ci def sa dara ndax dara du fi des xad kaana taarika dunya la baqa laha fa saara shiddatan wa uxra la fanaha mu ne ko yamal xiyaamat ko xam ca moom dara bu fa def dara ba defee na doy na ndax fa dara du fa doy mu ne ko seen mu baax a ngi noonu seen mën doom xam nga lu mu doona mu ne ko nu xamul nu jël mu ne mooy wattandiku damu ba ne démb la doon bis penc ku dugg àjjana ba ne démb la bis penc Sëñ Tuubaa nee na fa la ndamu nekk fa la sang nekk fa la gor nekk li fi ak defagoo loolu doonoo gor doona go ab sangagum ñu bari nag li leen war mooy defe ne lañ waroon a def ci jaamu yàlla Sëñ Tuubaa defal na leen ko ñoom dara waratu leen te Sëñ Tuubaa loolu bu ko doon defal kenn defal ko njabootu boppam xissa bii kenn ci njabootu maam Cerno moo ma ko dettali nee na maam Cerno ku baax ki da ko wax ci njaarim ne ko neel fere nañ ma bindal ñaari kaamil maam Cerno wax ko sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla biñ ko bindee ba noppi yëgal ko mu leen yónnee leen ko seen waajur wa ca njaarim Cheikhul Khadim keroog biñ egsee ba gis sëñ bi jox ko kaamil sëñ bi bëgg lool ne leen ana seen baay Cerno ñu ne ko manga mu ne ko Cerno de daa dem ci defarekat mu defar ko ba mu defaru moo tax mu toog fa yónnee leen bëgg ngeen defaru ne leen jege see leen nii ma wax leen defarekat bii ni muy defare ñu jege si mu tomb ñaari tomb ne leen defarekat bii de ni muy def bay defare mboolem li yàlla santaane mësu caa ñàkk def dara lépp def na ko ni mboolem li yàlla tere mësu caa def dara daan na leen yéen li ma leen di defare mooy lii yàlla sant na ngeen ci defar ngay man lii yàlla y tere bu mu leen ci gis su ngeen saxee ci lii jëru seeni tànk di bari fi man su ngeen ci saxul seen jëru seeni tànk di bari ci man kon Sëñ Tuubaa nekk boo ko bëggee jege faw nga nekk ci lim la digal ndax sëriñ jëmmi Ahmadou Bamba ji mën nga cee bokk ak moom waaye Xaadimu Rasuul ji mënu cee bokk ak moom ku bokk ak moom la muy def ndax nee na ku nekk la nga baax la laa bokk ak yow te wax na ci mbindam ne nit dara du ko jariñ bu ñu ko yor ci bàmmeel lu ak njub loolu nag borom ëtt bii lu mu bëggoon la Cheikh Moustapha daana wax ne weddi muñ cërëb kenn ëllëg waaye man Moustapha juba ma doy
bi ñu jàngee moog sëñ Fallou ba dem gànnaar ba sëñ bi ñëw njaareem moog sëñ Fallou da leen wax ne ñaar fukki fan yu ne ci weeru tam xarit na ngeen ma fekk si fii keroog bi ñu ko fekkee njaareem dafa ne ko Moustapha yaag Fallou jàngeen ba ñëw mu ne ko mun nga xam nga téere li ñu bari bari lu ñuy jàngalee mu ne ko benn baat daal ne yabal sëñ Fallou ne ko seetal ma xaamus bi xaamus mooy dictionnaire sëñ Fallou andi xaamus bi teg mu ne ko seetal ma baa bi nga xuddan mu xool ko ba gis ko mu ne ko mi ngi nii téere li muy bari bari lii rek la ñuy jàngale lu waaye di jàng te ni ko ci baat bii la nga xam du dara ne leen xam ngeen garab gi ñu wax ron ñu ne ko waaw mu ne mas ngeen a gis gone ko ci jàng jéeg wala wu bëya mu ne ko déet mu ne ko njub gaa tax kon nag dénk naa leen ngeen jub kon nag addina nax-nax yi bari na wutum alal mi bari na waxe sañ-sañ yi ak benn bis ci njaareem bari na waaye sëñ Tuubaa jaamu yàlla ak liggéey la santaane woon te ca la nekkoon ca la njabootam nekkoon rajaa dunya rajaa jannati bi xayri taaxatin fi sunnatin maahi xuróorun yaati yaakaar àjjana te nangoo jaamu yàlla te ko ci sunna waru guy dikk la te waxoon na taalibi ne leen dunya addu birat laa yu laqiha taalibun wal axiratu aqbal laa yafutuha haribun addina wane na gannaaw ko koy dàq du ko dab dee ngi nii di daw di ñëw te kii daw du ko raw te sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne boo amee juróom fukki at ngay dàq alal nee na xel wa na nga ci def ndànk ndax boo ko jotee la nga ci war a dund sa wér dootu la ko may kon nag taxaw tuuti di fàttalikuwaat yàlla mi la bind taxaw tuuti di fàttalikuwaat sa mbokk yi la woon gannaaw te nga war leen a fekki lu am solo la moo tax bis bii dañ ko def benn bis waaye ay bis la waroon a doon ci at mi kon ñi ngi sant mbokk yëpp di ñaan yàlla defal na tawfeex te nangul nu ñaan yi nangul nu sunu taalibe defal na susur su àdduna ak su àllaaxira bi barakati Cheikh Mouhamadul Moustapha wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon rek jox suñu Cheikh Fall Taïf moom itam mu soññee mbooloo mi rek soññee nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci bis boobu nga xam ne moo lañ tudd lay si Abdourahmane Dieng wax ci wax ju am solo suñu Basiru Seck itam gën ñoo leeral yu am solo kon jox suñu Cheikh Fall Taïf moom itam mu defal ñu ci benn jàngat rek ak soññ mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo koy teewul ak ban taxawaay la ñu war a am nag ci bis boobu ko Serigne Cheikh Fall bismillah. mel ni xam naa foofu moom daanaka dañu ko wàcc war rek ni ko mbokk yi waxee ndax ginnaaw ñun ay taalibe lañ te taalibe moom day mel ni loo ko mën di wax ca nee ko Seex Xadim nee na day mel sax nam ko war a yëgee du ko yëgee noonu ca li sëñ Bass wax nag bari ci loolu ci jamono ji ñu toll ak ci ñuy tuddee ay murit ci lu mel ni ak waru loolu nag li ci njëkk te bàyyi xel mooy doomu aadama nit moom rek mën ngaa gis ni moom képp la yàlla bind maanaam moom la ko war a defu ko wala muy weddinte waaye keneen ku dul doomu aadama ku mën a doon la ko suñu borom sant ma ngi koy def ku dul doomu aadama rek doomu aadama nag la suñu borom bind mu mën a yéeg ba romba malaaka wala mu mën a wàcc ba yées maanaam ba gën a suufe bàyyi ma loolu nag ci ay jëfam la lay doon ca baatu adduna bi xam nga adduniyaa mooy baatu arab bi waaye xam nga wolof danaan adduna léegi nag moom na ma koy jàngalee mooy dañu la doonul noonu maanaam adduna mooy ahduna maanaam kon lépp lu mu la woon rek bokkut ak maanaam lay dëgg ci moom lu mu la woon rek maanaam lay dëgg woonu la ko daal kon moo tax ma ne ku ko topp rek ahduna la du noona boo ko topp léegi mu mel noonu loolu nag bu fekkee nit ki mi ngi ko yëg saa bu doomu aadama jógee saa bu adduna jógee wut si la da ko soo xam ne ma waxoon ni adduna da nga ma wut si waaye man topp ma ko ginnaaw bi moom ma dem ba ko nag moom mu gën maa dëgg malaat waaye ma jaay ko waaye man jënd sama lépp àllaaxira moo tax mu ne li mu waxoon ci adduna bi da waxoon ni axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan dama ci jël tuuti lu ma yóbbaloo rek ngir ëllëg waaye xam na ni li adduna yi woon lépp saa boo ko toppee yow kon day mel ni adduna ak kër nga ko def ca adduna doonu kër ca benn bi topp mooy doomu aadama dañuy wax ni saa bu jant fenkee jant bi fenk dana ni doomu aadama man ab jant laa fenk naa lépp loo def ci lu baax ak lépp loo wax ci lu baax danaa ko enregistré cay dinaa ko yóbbu su demee bay so daal ni man kat maa ngi dem li nga def lépp ci bis bi mooy lu baax ak mooy lu bon maa ngi ko yóbbaale moo tax soo xam ne waxoon ni seeni bis dee leen ko rokkas aku yiw ba bu leen tàyyi seeni bis dee leen ko rokkas aku yiw lépp lu ñu roog njariñ bu leen ko xeeb wax na ca loolu ñëpp ko dégg muy siiw laaj na maam si Anta ni leen ko yéen nu ngeen di waajalee faatu mbaa nu ngeen di waajalee faatu ñu ne ñun ko dañuy def bis bu saa bu ñu xëyee jant yaakaar ne jant bi du so muy yéen kon dee dana leen bett xam nga kon dem seen Xadim mooy ñi nga xam ne comme si saa boo xëyee jàpp ne jant bi du la fi sooyee moom la bu dee yaa ngi koy waajale noonu dee dana la bett noo ko war a waajale mooy noogu génn nga jàpp ñu duggaat kon soo jàpp ñu noo gi génn du duggaat kon nooga la nga cay def donc kon da nga ko xam ndax wax na ni ne noog doomu aadama ku nekk mi ngi mel ni or boo xam ne bii buñ teg la nit ki mën na koo tëgg am ci ay junniy ceen
ci bu fekkente ni da koo dundal ci neexu yàlla waaye nag nee na saa bu daam bi nooyee ci genn noo ci gu neexu suñu borom maanaam lam perte ca bis booba kenn xamu nu mu toll genn noo rek la wax nag cam del waxaat ni doomu aadama ni ab commerçant di def nee na doomu aadama bu nekk nee na saa boo xëyee ba ngoon jot bay tëdd bala ngaa nelaw na nga def ni ab commerçant di def muy régler sa bopp maanaam bi nga xëyee ba jant bi so yow xoolal li nga def ci lu baax nu mu toll xoolal li nga def ci ab safaan nu mu toll bu def nga fi ne lenn lu nekk nit bi nga xoolee lu baax sax li nga ci def lu tuuti la nee na kon yow war ngaa tëdd ci xam ne bis bii moom bu fekkoon tey yow sa àdduna tukki ni tey kon bis bii moom bisu pertement la kon nee na loolu nag waxut weer wala at waaye bis bu set la wax ni doomu aadama bi war na koy fàttaliku kon ni ko mbokk yi waxee ñëpp xam ne bis bi dëgmal na te suñ Seexul Xadim moom yoon yu mu tënk wu leer naññ la ci la jaaroo ñu nag kon lépp lu waaye jaar nag lu bokkut ak lii kon moom sa waru bopp la Seexul Xadim nag wax na ko nee na doomu aadama yi dañoo àgg foofu léegi liñ nekk li nit ñi njortu ci ñoom lañ gën a gëm maanaam man li ma fanaane ak li may xëyee li ma nit ñi wax man loolu laa gën a jàpp waaw nee na loolu nag ku ko def nee na waru mënu ko romb ndax doomu aadama moo gën a xam boppam ñëpp man boo dee xam naa ci li ma nekk nit ñi di ma tagg ak di ma yéegal ca man fekku ma fa nee na loolu ba ma ko jàpp waaye doomu aadama yi nag li ñuy def mooy li ñuy jot ci ñoom loolu lañ gën a gëm ñoom ci li ñuy dund ca ñoom li ñuy dund ñoo gën a xam loolu nag ak waru mënu koo weesu ca wax na ni kon waru li muy jural nit mooy perte may àddina perte may àllaaxira kon yàlla ñu ci yàlla musal bis bi daal mi ngi dëgmal nañ ko waajal bu baax a baax kon donc sant di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdourahmane Dieng jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ci waxtaan wi am solo woowu kon mbokk yi lii lañ leen jëlee woon fii ci plateau bi nga xam ne moo leen amal fii ci biir jumaay Daaru Xudoos ngir waxtaanee li nga xam ne mooy thème ren bi di bis penc taxawaay bi nga xam ne ñëpp ku ne war na koo bàyyi xel te li ko sëñ Abdourahmane Dieng waxee wala ni ko sëñ Bassirou Seck waxee wala ni ko sëñ Cheikh Fall Taye waxee ku ci dégg ku ne te am benn jàngal rek war ngaa tic sa bopp kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi gën a yokk taxawaay bi ba lépp loo xam ne yéen a ngi koy yéene liggéey lislaam nga yëg ko seen njortu kon mbokk yi ñuy bàyyi xel lii la seen site internet bii di wilaya.sn jëlee leen fii ci plateau bi nga xam ne moom leen amale fii ci biir jumaay Daaru Xudoos ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah dama dem fi ay sëg ma gis képp nit ni cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam dama dem fi ay sëg ma gis képp nit ni cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam ma xam nag ni koo xam ni lii dig mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram